ngeen bëgg jàpp Sénégalais yi di leen pressé lu ëpp tuuru. Ousmane Sonko bàyyi leen ko mu dem këram. président xëccoo beeg defante bi jaru ko yàlla dafa bind àpp te kenn xamul kañ la de. bàyyi leen Ousmane Sonko mu ñibbi këram. président yàlla dafa bind àppam te kenn xamut kañ la di kàddu yi kii di Pa Assane mu andi ay kàddu yu am solo nag yëkkati ko jagleel ko kii di président de la république ak ñi nga xamante ni bii ñoom la àndal mu jëm ci kaaw ñi ñu jàpp di Ousmane Sonko ak mbooleem ñi ñuy woowee détenu politique mu andi ci ay kàddu yu am solo ay kàddu yu artu waaye kàddu yi fàttalee li ñu doon ak fiñ ko war a jëmale ñu bokk ko teewlu. yéen ñi nekk ci bopp réewu Sénégal tey président Macky Sall ba ci suuf tous ceux qui sont avec le pouvoir je suis convaincu que am na ñu fa nekk ñu d'accord di wax pour mu baax mais kenn du leen déglu te da leen di xeex ci biir seytaan nag moom di activé lan moo gën a ñaaw Cheikh Bara Ndiaye sonn na juge ne ba nag procureur ne noonu ñu ne sonn na yéen a ngi xëy di dem di lekk di naan ataaya di waxtaan ak seen ay soxna di dugg di génn parce que vous avez le pouvoir de décision et de signature sur cette personne. Quel crime cette personne a commis? foo baalee raykatu nit ne parce que grâce tabaski grâce tamxarit grâce xaw 4 avril grâce xaw ma lan mais bu dee nit nga war a mën a bañ a egg fenn fi ci extrémité ak nit boo xam ne deful dara. Le seul tort de la personne c'est de donner ses assertions son point de vue ñi dëkk bi doxut lii moo waral lii ak lii ak lii non kii bu mu waxati noo toog fii wax ñii jàpp Sénégalais yi di leen souffrir loo di leen humilier di leen jaay doole di leen def loolu ak loolu ca kaw ba ci suuf ci stratégie ba ci opérationnel ca ka koy xalaat ka koy njort ka koy ruube ka koy décider ba ñu koy defloo su tegoo si dëgg yàlla na yàlla kattanal su teguwul si dëgg ngaa la maa kaa ñaan ci sama xol su teguwul si dëgg laa wax yàlla na leen yàlla jàpp yàlla na nu yàlla àtteeg ñiy def loolu yàlla na yàlla leeral lépp diggu bëccëg yàlla na leen yàlla teg lu raw loolu li ñuy teg ñooñu bu tegul si dëgg su tegoo si dëgg yàlla na leen yàlla kattanal su tegul si dëgg yàlla na leen yàlla teg lu raw loolu ngeen di teg ñooñu parce que à un moment donné saaga ndey yi dafa ëpp on regarde tout un peuple di leen saaga ay ndey ci démarche ci approche ngay toog di dégg ñu naan way napp nañ leen maintenant plus personne ne va bouger ngay toog di dégg ñu kaa wax man leen du affaire bouger déedéet ñu ni neen ñu jóg di taal di rey pour lan ñu ni neen bu kenn yàq bu kenn taal bu kenn saaga bu kenn sànni na ñëpp takk bracelet Ousmane Sonko injustice du dëkk du yoon nañu t-shirt def ci Cheikh Bara Ndiaye Hannibal Diène def ci keneen ak ñeneen ak keneen ak ñeneen ak keneen ak ñeneen Ami Dia ak keneen ak keneen ndax lan vous faites partie d'un camp vous êtes des opposants vous n'êtes pas d'accord nii bu ko Ablaye Wade defoon waa APR monsieur le député honorable Abdou Mbow maa ngi laa nuyu ba baax bu Ablaye Wade defoon lii tey du ngeen fi toog sama baay ba Moustapha Diakhaté ak keneen bu Ablaye Wade eggoon ci extrémité bii du ngeen fi toog tey ba ci président Macky Sall ak keneen bu Ablaye Wade defee woon nii du ngeen fi toog te amoon na moyens yi te bu ko defoon jamono boobu duñ ci mën tous waaye nit limite am naa 500 km/h damay vitesse 500 km/h yow ban façon nit nga wuy TGV laa yor fu ma neex jaar déedéet doo def naan da ngaa moom àdduna bi da ngaa moom jaar bi da ngaa sàkk sa bopp yàlla bind ci sa askan bind la yow ne yow di nga doon président yow di nga doon député yow di nga doon journaliste yow di nga doon lii ak lii
nga toog di jaaba njalle di jaay taar di ngande di duuf di fàtte moom nit yi pour lan parce que yow yaa yor doole pour lan si soo ko mer dëkk Sénégal 2012 ba tey ñu ngi souffrir président Sall billahi wallahi taala maa la wax ak aw ci war ma kersa wekk fonk naw ba ci bëgg maa la wax ak aw 2012 ba tey mu suuf ko mu metti lool nag tar lool ñu ñàkk ñooñu li fi dee ci ay Sénégal kenn xamul lu mu toll. te bés bu ne souffrance bi di gën a yokk. mu tar mu mel ni dañuy tëj seen bët seen i gët ci li Sénégalais yi di dund au quotidien. aujourd'hui nous avons besoin monsieur le président de compassion dañu soxla yërmande soxlawuñ defante soxlawuñ ko te pourtant defante bi mu yéex mu gaaw peuple mooy am le dessus mu yéex mu gaaw 17 millions de Sénégalais kenn dal mën a téye 17 millions de Sénégalais ngaal yu jël décision kenn da leen mën a téye yéen bu dee da ngeen bokk ci 17 millions de Sénégalais yi matu leen 1000 dépassé wu leen 5000 matu leen 1000 dépassé wu leen 5000 barewu leen fi mu nekk xol yi nga xam ni d'accord ak yéen ñoo leen ëpp yéen seen xol yéen ñi ànd xol yéen barewu leen te loolu lay dëgg xol yi ànd tey APR ak régime bii ci biir Sénégal barewul parce que lu ñaaw lay ëpp. Quel est le bilan? Quel du taxaw ne président Macky Sall def fi dara def na ku nekk ak say limite Senghor def na Abdou Diouf def na Abdoulaye Wade def na Macky Sall def na keneen day def waaw ku ñëw def dem. ana yow ana man ngeen bëgg a jàpp Sénégalais yi di leen pressé lu ëpp tuuru Ousmane Sonko bàyyi leen ko mu dem këram bilaay du leen wàññi dara. du leen wàññi dara tous ces détenus là bàyyi leen seen famille yi ngeen faire souffler ce vent de gentil mais soyez un peu gentil waaye yéen soyez un peu tendre et doux soyez un peu sénégalais nekk leen ay sénégalais bu dëj jotee ngeen dem bu ngénte jotee ngeen dem ak leneen ay sénégalais ngeen kon xam ngeen lu baax dox leen ci lu baax. Adversité, c'est quoi? Tu as une idée, je suis pas d'accord avec ton idée. Je vais faire ça et ça. Non, tu peux pas. Dafa jar rey nit. Ngeen foog ne bakkan yi ngeen faat nii ñi ñu rey nii teg ko ci lan ay nervis yu génn ak keneen rey ay nit nii et puis tranquille quoi. Bon, la vie continue. Laay. Kaka si def sa bisa ngay ñëw. Badou. Kaka si def. ak kaa munti doon moo xam nga noo xulli nga nu bañ a xulli kaa munti doon laa la wax sa bisa ngay ñëw te buy ñëw daa souffrir ndax yàlla moo juste mënoo teg nit lu bon am lu baax munta ne mais fi ñu indi nii léegi supposons bàyyi leen xëccoo beeg insisté bi ak dëgërante bi kilifay Sénégal bàyyi leen xëccoo bi ak dëgërante bi bu ngeen fi sàgganee ba dara dal fi kenn ci ñii dana ñaaw dana gën a ñaaw de ay jaboot lañu da ngeen am jaboot ñu nekk ay jaboot dem leen ak xel Sénégal musuñu xam leen musuñu kaa dund ni ngeen amee seen ay jaboot di leen protéger la ñu amee ay jaboot ak keneen respecté leen Sénégal yi te yàlla tax nañu def yëfu nit président am na ñu la wër ñi la wër te doy waar xam nga leen waxal ak ñoom ñu arrêté li noo def parce que lu si mënti am sa kaw laa këppu yaa jiite réew mi yàlla yow lay wax du wax ak kenn Macky Sall yaa yoroon Sénégal de 2012 à 2024 lu tax lii pièce par pièce lu tax lii ak lii ka nangu lool la ka bañ lool te borom bi waxantuwul comme président man maa lay ñaan et là dama lay ñaan nga xoolaat taxawaay bi ñi ñu jàpp nii ñëpp yaa ngi ci sa dernier rempart da ngay dem ak jàmm ak salaam incha allah yi demal ak jàmm ak salaam yow ak sa njaboot yàlla sàmm leen mais rafetalal lii bàyyi nit ñi ñu génn nga def dégel ñu organiser une élection crédible Sénégal avancé tubaab yi ak ñeneen jaruñoo déglu jaruñoo topp yow yaa gën Macron yaa ko ëpp dignité yaa ko ëpp valeur raw ka yaa ko gën a raw amuñu xarit moom nu mu kaa tuumal dama ne nu mu kaa tuumal leneen
yow tuumaluñ la ko kon yaa ko gën te loolu la ma gën parce que sénégalais nga may sénégalais mais du yow yaa war a def sénégalais lu bon keneen moo ko war a def nga taxaw keneen moo war a jóge ci biti def sénégalais lu bon nga taxaw pas yow nga def wala ñi nga àndal def ko donc dama lay ñaan monsieur le président Sall bàyyil Ousmane Sonko mii mu dem bàyyil Cheikh Bara Ndiaye mu dem bàyyil Amidia mu dem bàyyil nit dof Fadilou Keita Ousmane Sarr Mapaté Mbaye Cheikh Oumar Diagne Oustaz Assane Seck ak ña ca des président xëccoo beeg defante bi jaru ko yàlla dafa bind àpp te kenn xamul kañ la de. jërëjëf Pa Assane kàddu yi am na solo yàlla na ci président jot ak ñi mu àndal te yàlla xiir leen ci woyofal seen loxo deltu ginnaaw ci yooyu noonu muy lu am solo ndax soxla nañ ko jamono bii nag ndax fi mu toll nii moom ku nekk xam na ne dëkk bi fi mu ne nii moom xol yi féexuñu sikki sàkka ji bari na lool te looluy nelaw heure bu yeewoo rek mën naa jur leneen te loolu moom yàlla bu mu amati kon nag loolu liy tax mu bañ a yeewu moom mooy ñu wàññi tension bi waaye it ñi nga xamante ne bi jàpp nañ leen te jàpp nañ leen liñ leen teg du yoon ñu delloo leen seen àq jooju ba keroog ñuy mën a teg ci taabal ji lu wér ci ne jàdd nañ yoon bu boobaa ñu teg leen ci aw yoon noonu moo gën kon ñu jox leen dig daje ci beneen vidéo incha allah.